72 heures de prière et de chant. Eladji Cheikh Ndakhte Ndiaye lañu ñaanal diko sante diko gëreum diko sargal. Premier élément bu ñu ñëk waxtané ci journal bi tay nak moy mbokk yi ndax bamu commencé di def jangami ba légui ku ne day gis ñu bind ci carte bi la famille Ndonga Ndiaye Mor Ndiaye Maram Ndogu Ndiaye ak Massamba Dame Seck ñom ñoo leen di wo tay nak ma bëggona wax xalé yi ñan ñoy famille yoyu sama papa daan bind ci carte bi bunu commencé ci famille Mam Ndonga Ndiaye moy bayu Adjeratu Birma Ndiaye Birma Ndiaye mo jur a Sambo ak Makhtar Sambo Khadi Sambo Fala Sambo Woli Mata sama yaay lañ bëgguma lim Birma Ndiaye la amna Marema Ndiaye amna Aïssa Diaga Ndiaye amna Maymouna Ndiaye amna Sayda di sama mam ñoni Yassine Birame la seen yaay tud mam dongo tamit amon na sama mam Aliou Ndoye Ndiaye mam Fatou Kopp Ndiaye Amar Maram Ndiaye Mbacke Ndiaye ak Fari Mbaye Ndiaye ñoni buri la seen yaay tud sama mam dongo ba legi amna sunu mam Maka Ndiaye wala sama papa sama mam Lama Ndiaye wala sama badjan sama mam amna Assane Ndiaye sama mam wala sama papa sama mam ndonga amna sama mam wala sama badjan mam Anta Ndiaye Anta Moussa amna Meysa Ndonga Ndiaye amna Yassine Birame Ndiaye ci Côte d'Ivoire yakarna ne buma joomulé lolou la sama mam ndonga am ci ay baam muni wat la famille Mor Ndiaye mo jur ku ñu wax Aladi Doudou Gueye Ndiaye mo jur sunu baye Assane Ndiaye wala sama mam amna Yassine Gueye amna Adama Ndiaye amna Ndakhte Gueye amna Amouranta amna Fatou Kouli Maram Ndogu Ndiaye nak mom moy yaay Meysa Gueye Mbaye moy yaay Soxna Mbaye mom mère Gembe Adama Mbaye moy yaayu pam pam Meysa Ada ak Modou Bara Sène amna Magan Bay mo jur wa sen sen yoyu dekk keur pa Ablaye Sène ñen ñi ma leen wax ñi yaay ñuy ban ñi may wax sama man may sen sang moy ñom mam ñi yaay Seydou Aliou Ndoye ñaan Binta Sène Modou Baye Sène buguma li mbokk gi nonu la tege ñoo ñoy fami Ndiaye waye sama papa da doon wax Massamba Dame Seck mo jur Babacar Seck Babacar Seck bokk nday ak bay Magat Seck ni jur ndaxte ak Khalifa Seck mi nga xamni mom la bay dam tudde domam juni wax nday Khady Ndiaye ñooñu amna domu bay ju tuddu dam ak Dram soxna Safura mi nga xamni moy mamu Tamsir Mbaye ci Pex amna Fat Seck amna Saliw amna Ousmane dama ron teunk di wax fami ndonga moy ñan Mor kan moy ay domam Maram kan moy ay domam Massamba Dame kan moy ay domam legi nak lool yep histoire da koy indi wat ndax buma jele exemple bu melni Aïda Gueye Ndiaye domu Assane Ndiaye Fat Seck mune wax Fat Seck Dubai doyna exemple pour teunk famille Massamba Dame famille Mor ak famille Ndong Aïda Gueye Ndiaye Assane Ndiaye ko jur Assane Ndiaye Mor ko jur Fat Seck Ndey Bouré ko jur Ndey Bouré Fere ko jur Fat Seck Modou Seck ko jur Modou Seck Babacar Seck ko jur Babacar Seck Massamba Dame ko jur buma ñewé djégé ci sun bir kër Adji Guerra Ndiaye doomu Latir ak Cheikh Na Ndiaye doyna exemple pour wax lan moy famille Ndong famille Massamba Dame ak famille Mor ndax mam yassine amar marama ko jur gora sek mok ngate bok nday ak bay ndax tay jur cheikh na ndiaye ndax tay Massamba Dame ko jur fa la melni ko bo xolé dom Adji Guerra Ndiaye mi nga xamni sama mak la ñoo bok nday ak bay ñooñu ñom ñoo teunk ndonga mo Massamba Dame ak maram ndax Meysa Ada Mbaye mo jur lat ndubbe nga xamni mo jur jor mbaye Meysa Ada Mbaye Ada Mbaye ko jur Ada Mbaye marama ko jur jor mbaye Adji Guerra ko jur Adji Guerra digante ndonga ak mor ak Massamba Dame ba legui ñoko sopp dama doon bëggoon di wax rek xalé yi lan moy mbokk yi bokk yi bokku len bur yalla ko dogal nangul len lool moy histoire famille mbokk yaangi non geewal yaangi non ci benen journal mu waxtaan ak yeen lu waralat 72 heures de prière ak dajé famille Ndiaye famille Ndonga Ndiaye famille Mor Massamba Dame ak Maram Ndiaye